Yo, commencé ko ci neeg bi, kene ko ci koñ bi. Ñu ci liggéey ba tay yu fu réew la. Tambalé ci ay from Jack, legi Senegal boy around the world. Dëkk baalé mësul tax ma xépp sam bob. Yoon bi metti, xaat, muy tar. Ñu ko go nek tout monde raay ñun ñëpp la téwul suñu side téwul suñu dëkk téwul suñu doomu dëkk Senegal boy man la.